bismillahi rahmaani rahim sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam mu ne wala xulm wala asabtu mu ne asabtu yawmun ubida am nañu def yawmun muida def naa tamit yawmun xuyida am na wa sabtu naalun xumida wa sibtu naalun umida wa subtu nabtun wujida fi mahmarin aw sabsabi mu ne asabtu sabtu bi fatxi siin yow mun bis la boo xam ne xobida màggal leef na ko nee na bis la bu nu màggal te mooy bisu samedi bis samedi moom mooy yow mu sabti waaw sabtu nag mufrad la jam xom mooy asbitun ay samedi wala subootun ay samedi asbitun baa subootun wala qad alimtum allasina atadaw minkum fi sabti wala qad alimtum xam ngeen alladina ñi nga xam ne itadaw jalgati nan minkum fi yéen fi sabti ca bisub samedi wa wa qulna lahum kunu qiradatan xaasiin kon gis nga ne baatu sabti ñëw na foofu waaye nag asabtu siin la baataa la muy firi dëgg-dëgg aslan mooy alxatxu dog boo jëloon bu sa kayit wi nga ne ko karaj ci digg bi kooku mooy sabtu dog buum gi nga ne karaj ci digg bi nga dog nga ko ñu ne waaw li tax ñu tuddee ko sabtu bis boobu de bis bi nekk ci diggante àjjuma ak dimanche li tax ñu tuddee ko sabtu mu ne mooy bis bi nga xam ne ci la semaine bi jeexee beneen semaine war a commencé waat dimanche ndax boo xool bisu njëkk yawmul ahad bisub benn lañ koy wooye yawmul itnayn bisub ñaareel yawmul thulatha bisub ñetteel yawmul arbaa bisub ñeenteel yawmul xamis bisub juróomeel yawmul jumuat bisub àjjuma yawmul sabti la daal joxe moo dog diggante wa sumiyal yawmu bihi tuddeef nan bis ba bihi ci moom lin xitaa yi ngir ak dogam al usbu semaine ba ka xaw lii ni ko waxam ja wa jaxal naa def la naw mu comme seeni nelaw subhatan mu di ak dal tey ab nooflaay li nuru rahmata raaxala laa bëggoon a bind subhatan mu di ak dal wa raaxat tey nooflaay waxatul xamali ak dog liggéey bu guddi jotee nooy def bu guddi jotee ndax doo dagg liggéey ba nga doon liggéey daa dem ànd ko dal noppal kon gis na ne baatu subaat boo ko joxee sukkoon ba tey yore na max naa dagg ndax dagg nga yëngatu ga nga doon yëngu dem ci ak dal boo ko joxee baatu raax dagg na yor na max naa dagg ndax dagg nga yëngatu ga nga doon yëngu dem ci am nooflaay boo ko joxee dagg sa liggéey tamit mu gën a feeñati waaye wa jaxal naa def nan na ma comme seen nelaw subaatan muy ak dal akum nooflaay ak dagg seen liggéey su ko dee bu fajaree nga mën a chargé yi waat mën a amaat sa batterie daal di mën a yéegaat nga mën a am penee dem liggéey waat moo tax bu fekkee da ngaa yor benn service te bëgg service ba dox ndaw ya ngay jël ñu di la liggéeyal fexeel bi li nekk seen yitte teel a tëdd teel a yeewu bépp service boo gis mu daanu tey ñi ko yor ñëpp am xam-xam am compétence ci seen liggéey bu daanoo boo yëree sabab ya mën na caa bokk ki war a nelaw teel a tëdd ndax doomu aadama bu tëddul heure bi war a tëdd bu xëyee suba li ci ëpp du neex dara bu dee tëdd dafay waral yeewu naqari dara dafa waral yeewu sa yaram naay sa yaram tànn su ko defee bu dee société tamit boo ñëwee di liggéey ku wax nga xuloo moom ndax dara dina def te bala nga xëy boo moytu 10 heures jot moo tax mag ñi bu njëkk dañaan teel tëdd tey teel yeewu wa sibtu nag bu dee sibtu bi kasri si naalun aw daal la xamida woo xam ne santeef na ko wala gërëmeef na ko sibtu nag mooy aw dal yeneen mooy naxal aw dal am nañu ne nag waqiila innahu jildu almadbuq bil xuraf am nañu ne mooy der boo xam dañ ko sébeñe nepp waqiila innahu jildu almadbuq mooy der boo xam dañ ko sébeñ bil xuraf ci nem na am nañu ne mooy sibtu bi kasal si waqiila juludu baqar am ñu ne déet mooy deru nag rek waaw
di leen wax nag an nihaalu sibti yi jubli ci an naxlu la si sunia bi jildil baqar nihaalu sibti yi ñu jubli ci daal woo xam nañ ko liggéey ci deru nag waxiila an naxlu allasi la saxara alayhi am nañu ne naxlu mooy der bu amul karaw mooy daal maanaam jimi sibtu mooy daal woo xam ne der lañ ko liggéey te der bañ ko liggéey karaw ga dañ ko dindi ba mu set waxiila an naxlu la si la saxara alayhi nee na mooy daal boo xam nañ ko liggéey der te der ba dañoo dindi karaw ga ba mu set am ñu ne loolu mooy la Antara waxoon daa ne batalun jàmbaar la ka an na siyaa boo def mel ne ay yéreem fii saraxat nekk na ci ak nañaamal yox saa def na dalloo nixaalu sibti dallu sibti lay sa bi taw am yu dem muy ab seex daam ko tagg ni jàmbaar la joo xam ne si bu solee yére xarit ba ne ñu mu toog da nga yaakaar ne ñoo fekk garab bu mag rek ñu solal ko yére ndax yaay bi daal li sibti lay sol muy der daalu dem lay sa bi taw am du seex xam nga seex ñaareel léeg-léeg mu feeñ ci léeg-léeg mu waral léeg-léeg mu waral du bis seex sax waaye léeg-léeg mu waral ki nekk seex ginnaaw ñaari doom yu juddoo nag kenn ku ne daal di faral xaw a néew doole xam ne doole ji nekk ci ku juddu moom dong du nekk ci moom léeg mu am no lay sa bi taw mi nekkul seex ngir war la ni jëmm ju mat la joo xamante ni ba muy juddu moom képp a juddu kàttanam nekk fa waaw bu dee was subtu nag bi dami siin nee na naptun gàncax la joo xam ne wujjëde fekkeef na ko fii mahmarin ci àll bu nu dundal xaw sab-sabin wala àll boo xam ne kenn dundalu ko sab-sabin muy àll bu yàlla mu nee na bu dee subtu nag mooy gàncax gu nekk ci ab gàncax la rek wa subtu bi dami siin kooku naptun gàncax la joo xam ne wujjëde fekkeef na ko fii mahmarin ci àll bu nu dundal aw sab-sabin wala àll bu yaatu boo xam kenn dundalu ko sab-sab mooy àll ba benn waykat nee na woon wa ardun suuf la soo xam ne wala wa ardin bëri waa na suuf yaxaaru dana gëlëme bi xaa ci suuf so al mudd li joor way yuqet ya bi xaa xaa gi dafay dee suuf ndax suuf lañ koy jigéenal de xanaa tara da nga gis a subta gàncax ya fii xaa ci moom ka rukkunil kase bi ni ki jali benn nee na boo dee xool gàncax yi nekk ci da nga yaakaar ne ay jali benn la gàncax yi subtu yi kon gis nga ne subtu de firi gàncax wa siddatul xarri saam wali niba li xullis wali niba li xul si am xanaa xul si am loolu wali diya sam si su am fii masriqin aw maghribi ma xool nu ngeen ko bindee foofu am téem naa diwén téer daa mel ne téem naa téere sax waaw kay alif ak laan gi kay moo ci amul moo tax wayu waaye boo ci dugal alif ak laan gi kay wayu du balancé wu wayu du ko attan alif ak laan gi yooyu attunu ndax boo ci dugal alif ak laan gi dana waral laan gi laamu xul gi dootoo ko kasara dootoo ko sukkoon waaye da koy kasara ndax it xaaw saaki ne su ko dee boobaa xolis si am lay nekk te boo nee xilis si am wayu du ko attan loolu tax leen di baali xul si am loolu dégg nga wasidatul xarri taru tàngoor ak saxaam mooy saxaam tàngooru metti moo ma leen wax saxaam tàngooru metti moo leen wax saxaam bu tàngee ñu ne as saxaam waaw as saxaamu sadirun tàngooru metti wali ndi baal bu dee fit nag xul waxal as siam fit mooy siam maanaam balu fit bi noonu moo tuddi siam bu ko yettee nag ba di ci fitante mu tudd ni baal boobu wala ni baal xul waxal as siam mooy fit ka xaw li saayir ni ko waxee waykat wenn waykat dafa wax ni walaw an na nii urma bi saamit taqaytuhu walakin na ni urma bi xayri sixaali mu ne wala an na nii doonte naka man urma sa neef na ma bi saamin ci ak fit kon de it taqaytuhu ma moytu ko bu fekkoon ne fit lañ ma diir jàmm kon ma moytu ba mucc walakin na nii waaye nag man urma sa neef na ma bi xayri sixaali ci dul fit xanaa xamoo ne balu làmmiñ moo gën a bon balu fit nit ki ñu wax ko loo xamante ne du du dee ah wax joo xam ne su ma laa yëngatu fi yaa wala yaxya dégg nga waaw moo tax ku ñaaw laa nañ mata moytu boo mënta xuloo bu fekkee yàlla na tawuloo nga mën a xuloo yàlla moytu ku ñaaw laa mais la mu wax la loo xam ne dootoo dund dootoo dee wali diyaa samsi ngir leeru jant ba nag asuham
leeru jant bi moom la ñuy wax suxaam nag bu ñu ko waxee ci leeru jant bi mooy jamono jant bi doog a fenk ceeneer yooyu ngay séen jant bi di ko dégager loolu moo tudd suxaam doo ma ne fii masaraxin ci fenk aw maxribin wala sow kooku moo tudd suxaam wa da'watul abdi du'a wa da'watul abdi du'a wa da'watul mar'i du'a wa da'watul ma suni'a lil akli waqta talabi mu ne wa da'watul abdi da'watuk abdu maanaam ñaanu jàmba addu'a mooy ñaan ad-da'wa bi fati daal mooy andi daaw mooy woote mutlaxan waaw woote daal addu'a mooy woote wa da'watul abdi addu'a mooy woote mooy andi daaw bi maanaam kon daal da'wa bi fati daal mooy andi daaw waxiila waxiif na ani daaw fil harbi am nañu ne nag da'wa bi fati daal mooy woote ci xare waaye teew dina firi ñaan da'watu daahi isa daani foofu ñaan wala woowu aji woote isa daani negam woonam wala nga ne ñaanu aji ñaan isa daani negam ñaan ñaar yëpp mën na ko firi ko am nañu ne nag da'wa mooy woote ci xare waaw comme la waykat waxoon naa ne daani woonama da'wat ak woote wal xaylu naaru góor ya tajri na daw fa ma adri du ma xam abi ismi ndax sama tur la ma way am kanaan wala dàkkantal na ma loolu day wane njàmbaaru xantara aha ci biir arab yi la ñëwoon der bu ñuul la yoroon der bu ñuul waaye kenn sañu koo xeeb ndax bu dee adab moo ko dàqoon arab yi foofu bu ma saana way ñëpp daanu ndax der bu ñuul la yor bu xare jotee kenn du ko dagg gën a jàmbaar muy tagg boppam ni nee na xare bi dafa jot rek mu woom kenn ku ne yaa nga war sa naaru góor soo nga xare bi man daal jotumaa xam ndax sama tur la moo wala maa dàkkantal naka la ne ku may wàllu rek mu ne bëri gàddu sama jaas wan ni man may jàmbaar boobu ne daxaa nii woona ma daawatan agoo wala xaylu naaru góor tajri di daw fa maa addiri du ma xam bi ismi sama tur la ma wooye ak bi ismi ndax sama tur am kana wala dàq jàmbaar la moo tax son raw jaay de indi na ay wayam der bi ñuul pour nga xam ne der bi ñuul moom jamono joo mas a gis rek jëf na fa lool ñam jamonoonteel du ko fàtte léegi kay lan ñu dikk fexe ba yaafus looñu rek waaw waaye jëlal xantara ci jamono jaahili mu ñëw suyéral boo xamante ni ci wàllu way ak njàmbaar kenn du ko fàtte ndax ñoom benn bi lañ daan boole benn nga nekk waykat waaye boo demee ca xare bi moom da nga wut ndimbal baa nga nekk xarekat boo demee ca waya da ngay seetaan moom la ñaar yëpp mu boole ko fa kon xanaa moo leen gën ay ñoom arab yi nga dikk ci jamono yonent bi alayhi salaam avant yonent bi di nekk yàlla di ko jox nubuwa nit ku ñuul ñëw sëyëral ndax yonent bi mu teelee ñàkk yaay nit ku ñuul la ko yàlla jox moo ko yor moo tax mu naan ummu aymana ummi baax da ummi bi ma gisutu sama yaay ummu aymana mi mooy sama yaay te nit ku ñuul bi mu dee ba yàlla def taxaw gi ñëw mbir yi metti lool nit ku ñuul ñëw te teew mu jël Bilaal waaw nee nañu arab yi daan nañ faral di jéem a xeeb Bilaal benn bis Bilaal am lu mel ne gaañu muy nàcc yónent bi seen ko mu ñëw mu jug kar ko daal di jël gémmiñam dëpp ca gaañu mu ci deret ji ba mu génn seetal loolu kooku ndax kenn dina ko sañ a xeebati ca penc bi ndax defal na ko arab yi waaw kam jëloon def ko muy dooma boppam te juru ko nit ku ñuul la woon muy Saydu alxuraan tamit arab yi leen di bëri bu weesoo yonent yàlla moom it tur nit ku ñuul la ci tudd muy Saydu falammaa qadaa Saydun minhaa wataran zawwajnaakahaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ñëw nekkaat nit ku ñuul dégg nga fan la yaafus war a tegu nodd Bilaal ko créé Bilaal moo ko créé nodd te ñëpp a ngi nodd na waaw kon fan la yaafus fan la nit ku ñuul war a nekkee yaafus ah lu jaaxal na fu mu waree nekk yaafus daal lu jaaxal te it dëkk yu bari ci àddina bi dëkk yu mag yi am na ci yoo xam ne nit ñuul rek leen si mu ne wa da'watul mar'i woote woo cam sa iddaa mooy wootey neen
da'wa mooy woote woolu niwul ci yow mi ngi mel ne nga bàyyoo ko dul sa bàyyi loolu mooy da'wa woote woolu nekku ci yow wala mu ne wa da'watul mari woote was cam sa iddaa mooy woote woog neen wa du'watun nag du'wa ci damit daal ga maa mooy li xam su ne liggéey fi na ko leen akkale ngir lekk waxtu tala bi ci waxtu sàkkoo du'wa nag mooy invitation mooy liggéey ñam boo xam ne pour lekk la invité la ngir nga ñëw lekk loolu mooy du'wa kon kooku mooy ñetteelu ok